gën a sant bu baax ci digal gi mu digal xutba bi barkeb xutba bi dégg yi rek suñuy nopp doy nanu daja des nag moom ma des wax lu ñu waxutoon dëgg la xanaa fàttali ak soññi rek loolu it mën naa bañ a gudd loolu moo di rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine góorgóorlu ci sàmmonteeg moom bu baax a baax suñu kem kàttan góorgóorlu itam sàmmonteeg suñu taalibe la cay suñu kem kàttan góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante yépp ñu ko sonne góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafete jëfe makaarimul axlaaq yi maanaam di jëfe jikko yu tedd yi kon gannaaw itam safaan yi kon diggante boobu rek ñu góorgóorlu bu baax a baax sax ci sant sunu borom moom mi nu booleeg sëriñ bi sax ci sant sëriñ bi moom muy sunu lépp tey ak ëllëg dëkk sax dakk ci wéetal sunu borom ci lépp sax dakk ci doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom ci lépp sax dàkk nag ci góorgóorlu bu baax nag sàmmonte suñu diine rek sàmmonte suñu taalibe loolu rek mooy li ci am solo ñu ngi sant bu baax a baax bokk yi sant kilifa yi sant taalibe yépp sant bokk jullit yi taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca muy taxaw temm ci diine ji taxaw temm ci taalibe gi ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali moo koy rafetal ndax taalibe dara lu lépp looy def di ko def te yàlla tax muy bëgg mu jëf lu baax di daw lu bon te yàlla tax di wattandi ko bu baax safaan ba ci lépp luy xeet tere ak lépp loo xam ne ña rafetul lu góorgóorlu ci bu baax a baax di ko sàmmanteeg moom loolu rek mooy li ci am solo kon fàttali rek la ak soññe góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi muy jaamu yàlla rek da ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te yàlla tax dañ ci góorgóorlu bu baax loolu moo nu jig moom ci lañ mooy suñu njëriñal tey ak ëllëg mooy suñu biir suñu njëriñal biir ak bitti ci la suñu mucc tey nekk ci la suñu mucc ëllëg nekk kon nag góorgóorlu bu baax a baax suñu yitte jépp ñu ko def ci jublu yàlla ndax loolu lépp mi ngi ci jublu yàlla ne suñu yitte jépp ne yittewoo yàlla rek alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax ci tawfeex jure yi nga xam ne suñu borom defal na may na ko sëriñ bi moom yittewoo sëriñ bi mu yittewoo yàlla rek jublu sëriñ bi mooy jublu yàlla rek ndax bàyyiwul dara ci diggam ak borom kon lépp lu mu mën a doon ñoo ngi ñaan bu baax a baax gannaaw ba nu santee suñu borom donc ñaan bu baax a baax mu gën a fab suñuy nas gën nu koo dénkal sëriñ Tuubaa sëriñ bi wommatal la boppam lu ci def lépp la kon ak cant rek la war a doon ak sax dàkk ci góorgóorlu suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp ñu ngi sant bokk yi kilifa yi bokk yi
taalibe bi yëpp bokk jullit yëpp kilifa yi yëpp ñoom sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax taxawaay bi benn rek la noo ko bokk muy nekkal fi nekkal fi yàlla ñi mu ci lim nu fi indee sax dàkk ci jaamu yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp suñu lépp baax lu baax te yàlla tax loolu rek na nekk ci diggante boobu rek li ci lépp nag moo am ci rafet njot am ci xel mu dal gën cee gën a am yaakaar loolu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi xam nañ ni taxawaay yi yitte ji yëpp mooy sëriñ bi yittewoo sëriñ bi rek mooy yittewoo yàlla rek kon jërë ngeen jëf fa tabarakallah